asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen ziyaare bu baax a baax dëkk bu ñu nekk tey nag di dëkkëb cosaan dëkkëb sëriñ Mbay Mbuuma Njaay ñi gën kaa xam ci Mbuuma sëriñ Mbay nag nekk jàmbaar ci nga xamante ni Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul moo ko seexaloon waaye tim kenn du tudd Poroxaan te tuddoo sëriñ Mbay Mbuuma Njaay ñu fekk fi ndaw yu takkaayu di set setal li nga xamante ni mooy dëkk bi ay ndawi kase ñu nekk ndaw yu am jom fekk neen fi ki nga xamante ni mooy jëwrin sëriñ Alaaji Njaay mu ànd ak xale yi di leen taxaw ci liggéey bi ñuy jël ay kàddu ci moom. sant yàlla rek aw ñu noonu ay ndaw la nekk ndaw yoo xam ne tey bu dara bi daal doon di ko seen tubaab rek ay ñu mbuuma ñoom toog na ci mooy yëpp taxaw ay boori mbuuma sama seen mbuuma dafa ñu liggéey su doon ne tey mënoo ràññee ko daal fii si daay dina dina si daay affaire yi dañu mbuuma rek aw ñu noonu yaa ko gën a xam parce que bu waale sabar bi incha allah day baax. dégg neen témoignage mu rafet bi nga xamante ni sëriñ Alaaji Njaay daal dina ko def waaye tim duñ dañ di jël xale yi ak bay mu rafet mi nga xamante ni moom la ñuy toppatoo dëkk bi waaye nag kenn du wax jaamu yàlla te waxoo set moo tax ñoom ñu takkaayu ba dëgër ngir set setal dëkk bi ba mu set wecci waaye tim di waajal seeni safar gi ñu amal chaque at ren nag mu tombeel le 17 août samedi ñi ci oo ñëpp bàyyiwuñ kenn